maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne man léeg-léeg damay jaaxle si yenn patriotes yi parce que dama déglu benn audio seetaan benn dagg ci vidéo bu gàtt ay nit naan Ousmane Sonko daf ñu saraxe Ousmane Sonko daf ñu wor sama gars yi am na loo xam ne nag moom ëppal la wala manipulation la Ousmane Sonko bu ñu doon tayle xam nga kañ la ñu doon tayle ba Sénégal nekkee si loxoom sa jamonoy Macky Sall yore milliards nga xam ne ku mës a toll foofu nekkoon opposition jamonoy Senghor ba si Macky Sall jaay nga sa ngor day dem encaisser ay milliards am dem toog feefu lu Macky Sall wax mu ne waaw dëgg la tey yéen sénégalais yi doon xeex di woote woone doora soit ngeen doon xeex di woote woone système ngeen di xeex système boobu moo fi nekk ba léegi loolu nag ku nekk si doona soit doo xalaatee noonu te doo wax loolu mbir nag saa bu amee dafa am ñoo xam ne dañ siy profité di si bëgg a defaale faj mer nomination nommé wuñ la nga porox nondu si benn problème bu am wala soit yow am na luy ut amuloo ko nga bëgg a porox nondu si lu ñu am gis nga ñun ñii ay ndaw lañ de mais ay ndaw yu ànd ak suñu xel lañ si xeex bi ñu nekk parce que lu bëri daf ñu fee fekk si parti bi fii kenn du ñëw di ñu rax di ñu jaxase di dugg suñu biir ñun ak Ousmane Sonko dañoo seq loo xamante ni xam nga lan lañ seq Ousmane Sonko mënuñ laa bàyyi ñun Sonko contrat bu lañ signé ak moom mënuñ laa bàyyi doo dem bañu duñ dem bala dañuy ànd ak moom ba fu mu yem neex tey benn 1 an nañu changé magistrat yi nañu changé police nañu changé gendarmerie loolu fan la am si àdduna bi benn 1 an système boo xam ne depuis 1960 ñu ngi fi magistrat yi fi newoon ak Senghor ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Senghor ba si Macky Sall bi ñoom ñoo fi nekk ba léegi ak i police ak gendarmerie mais ñooñu boo leen bëggee jubbanti boo bëggee defaraat secteur yëpp secteurs yi yàqu yëpp Sénégal da nga ko mën a def si benn 1 an mais bu ndogal dalee si ñun mais nañ maîtriser suñu bopp nañu xam ne ñu ni neen la ñu régler ko mais kenn ku nekk bëgg see jaaree ëppal kii di waxlu ko kenn waxlu wut man lii ñi ma siy belam mooy ñi jege Ousmane Sonko war ko dimbale parce que Ousmane Sonko da nga am noo koy dimbalee man ñooñu laa si belem te loolu ñu ni neen la parrainage boobu dama leen wax ne li ma leen war a li ma si war a wax ni dama la koy wax dama leen wax ne Ousmane tey affaire bi ñu ko waroon gérer bu ñu ko gérer woon du ñu yegg fii tey mais tey bu nekkee ne convoqué nañ Assoura ñu jàpp ko tam bokk si ñun même bu tooñee ñun dañ ko war a jàppale ndax si famille bi la bokk nee naa leen boo njabootee di nga jur bu nekk te ak munoo def lenn te juróo ko ndax yaa ko jur mais kooku da nga koy jàppale da ngay botti sa njaboot. gis naa sax ñoo xamante ni vraiment ay vrai naafeq lañ ñu naan yoon daal ñëpp la fi nekkal ñun suñu combat ak suñu discours ak suñuy wax nekkuñ fi ne yoon nekkalu fi ñëpp ñun yoon dañ ne yoon na nekkal fi ñëpp Assoura Fall ak Kayrek Cheikh Anne ku mënti doon bu ñu waree dem kaso nañ dem kaso parce que ñun suñu parti dem kaso du gàcc si ñun de danañ ko tëdd dignement ñooñu noonu ba pare dinañ leen taxawu dignement si seen famille si ñoom seen jëmm te projet bi doo recevoir nag lu nekk mun na la see fekk te kenn ku nekk da ngay xaar lii nii même bu dee injustice la mais Ousmane Sonko li ñu ko tegle lu ko gën a nekk ne injustice pour Sénégal soppeeku mais kenn ku nekk naan non dañoo bëgg voilà yoon yem si ñëpp yoon kay mu ngi yem si ñëpp yoon mu ngi yem si ñëpp parce que yoon boobu noonu moo woo Assoura Fall yoon boobu noonu moo jàpp Kayre moo jàpp Khalifa rappeur ah mais nag luñ mën a def ba ñu bàyyi leen dañ koy def lan moo tax nit bu amee problème du jël avocat même bu nekkee dafa tooñ même bu nekkee da ngaa tooñ da ngay jël avocat avocat bi pour lan pour mu défendre la pour ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër kenn ku nekk naan ay Ousmane Sonko tay la na combat beeg Ousmane Sonko tay la na li rek tay na la Ousmane li mu leen woo li ñëpp bokk la leen woo Ousmane xeexutoon pour boppam yéen xeexuloo leen woon pour Ousmane Sonko da ngeen doon xeex pour Sénégal soppeeku Sénégal boobu soppi ko doo ko soppi si benn 1 an mënoo ñëw soppi police soppi gendarmerie soppi justice bi ni muy doxee mënut a nekk loolu mënul nekk faaw ñu bàyyi xel loolu Ousmane Sonko ak Diomaye duggaluñu seen loxo justice bi lan ngeen bëgg Sonko ak Diomaye woote tribunal wala ñu woo juge yi wala magistrat yi woo leen ne leen bàyyi leen Kayre bàyyi leen Assoura ñibbi seen kër bu leen jàpp ñi loolu ñun loolu lañ doon xeex may wax ñu naan ma yow Cheikh Anne li ngeen doon xeex affaire politique ak même Trump mi sax xanaa bi mu faloo dafa jël waa këram yëpp yóbbuwaat leen kenn ku nekk ak ña nekkoon kaso yëpp ku nekk mu placé la fenn ut fu mu la teg am ñoo xamante ni ñoo ko gérer yenn kii ngeen may wax ñun li ñuy wax xam nañ ko bu baax ay ndaw yu ànd ak suñu xel lañ yéen Assoura Fall jàpp nañ ko neexul kenn si patriote yi amul kenn kuy wuyoo patriote ku mu neex kenn ku nekk ubbi sa làmmiñ ñii di audio ñii di vidéo naan Ousmane Sonko tey leen ak combat bi Ousmane Sonko waxuñu woon lii ah Ousmane lépp lu Sénégal laaj joxe na ko te ku fa mas a toll dem nga jaay peuple bi la topp moom deful loolu ñu dem ba yegg Ousmane Sonko taxaw di ñaxtu ne yoon na def liggéeyam
président Diomaye di président Sénégal toog ne magistrat yi bu ñu demee ba population bi di ñaxtu ne yoon deful liggéeyam war nañoo def seen liggéey mais ñooñu génn nañ seen loxo si wàllu yoon waaye yoon kay ñoo war a defar seen toogaay te xam ne yoon dafa war a yem si ñëpp même bu nekkee si ñun la ñun rôle bu ñu nekk ñun waa Pastef mooy dañoo jàpp ku bokk si ñun te ki bokk si ñun sa mbokk la sa mbokk bu ñu ko jàppee da nga koy faral bu tooñee ak bu ñu ko tooñee ñun si loolu lañ nekk mais nekkuñu fi ne yoon bu mu jàpp diw bàyyi diw gis Ousmane lim ñu waxoon moom président Diomaye ñu ngi si yéen a ngi gis Sénégal gépp ñu ngi ko teg ay chantier yéen a ngi gis Sénégal gépp ñu ngi si nekk ñu commencé di jàpp sàcc yi ñu ngi convoqué ñu ngi tir assemblée nationale mu ngi def lu mu war a def léegi benn problème mu assura bii nga xam ne suñu problème la problème mu famille la fañ ko waroon gérer wuñ ko mu rëcc ba yegg fii nii tey kenn ku nekk taxaw di si profité di génne say problème yoo xam ne say problème personnel la di ñu ko teg suñu kaw ñun loolu duñu ko nangu tax Sonko ak ñun suñ contrat du contrat wu ànd tey tàggoo suba de contrat wu dee la bakkan lañ ko jox dafa am ñu ko jox bakkan dee nañ ba pare am ñu des di dund te ñun si lañ bokk kenn mënuñoo découragé nag seen discours yooyu delloo leen ko fu ngeen ko jógee te xam ne gënoo leen ñoo yeewu gënoo leen ñoo muus xam nañ fu ñuy teg suñu tànk